jox loxo yee ma ne def naa ko ci bégal leen Sabi Njaay ne lay bidiloon loxo waag waag dox ko tegee ay Mustafa Sabi Njaay ne lay bidiloon loxo waag waag dox ko tegee Sabi Medu tabi ajana Wani suku Sajel be kabro ko nga dem ci biir mate tayro Wani do wala Ya bara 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 bay Mi bara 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 bay